ñun ñu nekk fi li ñu am ci ay financement yu dul jeexal coow lu bëri lépp jàkk yi gën a bëree école yi ñuy tabaxat coow lépp benn chiffre mënuñu ko ci doon kon nag mi ngi mel ni maa ngi bëgg a guddal te fi jëm dafa soñ nañ ko legal rek te beneen li yoon ñu teel a ñëwaat man ci waxtaan yu yaatoo ba suñu bëgg mu yegg ndax ni ma ko bëgg a toppee su ma ko waxee dinaa wax loolu te wax loolu bu baax damay bañ la danoon dox ba rek dal dox bi moom ngeen jëm moom xew ci beneen dëkk mbokk yëpp jug jëm ci dëkk beneen dañuy dem ci tuddi loolu te ngeen jëm mu ne damay dem de te su ma demee dinaa lay ji gars yi ne ko kon doo dem fii ngay des ci dëkk bi mu ne baax su ngeen demee bàyyi ñu ci dëkk bi ma taal na yéen nag yéenay tànn ñaar yi rek su ma demee rey lii bi su ngeen ma fi bàyyee ma taal na gars yi yeew ko yeew loxo yi yeew tànk yi am ñu ko romb mu ne ko waaw yow li la yóbbu li mu ne wax loolu rek kon nag yàlla nañu yàlla mos a si wax ak yàlla defal ñu taw fii defal ñu tay si defal ñu naataange defal ñu bàyyi ndax man su ma déggee kuy xas mag ñi sama xol dafay tàng damay mer mag ñi njukkal lañ leen amal ak ñaan ci alquran wax ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman loolu lañ leen am wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu waaye moromam sa moromam julli di woor di naafila di def lu baax yàlla tàggat ay millions ñi gëm ko ci lu baax dañ nekk forcé bu kenn ci li nekk génn àdduna nga ñemee taal takk rajo ngir liñ leen dox financé la ko mbaa nga bind téere di leen saag kooka yow ba yow man xiyaam dootu leen gisante ci ak ñooñu nga dajeeg moom sa kanam borom xam nga saaga li muy bon moom saaga ko génn àdduna moo gën a gaaw bañ li muy bon mooy bañ ku génn àdduna moo gën a garaaw ndax kooku doo ko mën a baax bu baax soo lëggee fu ngeen a jëm teere ji sa kanam borom li nga doon julli corporate jàngal Alxuraan ak yépp ñu jël ko fayee ko bu loola jeexee jeexu ñu jël safaanam ya fayee la ko nga dem safaan bokk ci yonent bi ne atadruuna man mufallas wala baaxul ba ko fi mel na mag defee bind téere loolu bu yàgg la xel ci année 1800 yi benn waa ju ñu financé Ibnu Mayaar al-Jakaniyu gars yi financé ko professeur la woon bu nekkoon fële bu nekkoon Madinatul Munawwara ñu jox mooy ki njëkk a bind téere dal ci mag ba mu ñëwee nag mel na mag la dara muy Cheikh na Tidiane lu ne wax na ko wax ju bon ju ne wax na ko Cheikh téere bi ñëw fii Sénégal ku nekk ñëpp d'accord ne maam Khalifa Niass moo ko mën a tontu maam Khalifa xam nga li ko wax dafa ne ko yow xam nga Cheikh mii ngay xas mooy kan mu ne ko déedéet mu ne ko yow su fekkoon ne xas yi ngay xas Cheikh dangaa bëggoon a feeñal dëgg da ngay dem dal ci kal Abi Lahab wala nga dal ci Ubay ibn Xalaf bi doon xeex ak yonent bi ba yonent bi ray ko boo bàyyeekoon te ñu bon ñu ne door dal ci keneen la ñu door a xam ne yow da ngaa bëgg dëgg mais tëb dal ci kii yàlla def mu gën a baax ci jamono ne ko halla badata qablahu bi nukuri ala abi jahlin raisil kufri suma fadaa musanniyan bil xalaf abil maqtuli xaqan ci sal mu ne ko ne ku ngay xasal a gën ñi ngi yar sax ñoo la gën ñi ngi ñooñu ñi yaraat sax ñoo la gën yaa ngi nii ku ñaaw jikko nga ñaaw jikko yóbboon na la nga rey sa frère ray taxal ngir war naa xas kenn mu ne ko ñaaw jikko yóbboo na la ku bëri ay toxalu nga fu ne toxalu nga fa te lu la yóbboo ñaaw jikko foo dëkk doo mën a dëkk rek ñu ne génne te nag sunna boobu ci toxalu yu bëri maa qaamati sunnatu bil inkaari kallaa wala naqlatu fil aqtaari shattaana maa bayna al mataalibi wa maa bayna al maqaamaati wa maa waaye keroog ko mu liiree téere ba ko maam Khalifa ne ko mu ne ba téere ba jeexe rek la yëg li tagg ci biiram ci ay boutique daanuwaat ci biiram mu yëg ne day dee mu ne billaahi su ma wóoroon dinaa dundaat danaa takk sama digg dem ba kaw wax ci maam Khalifa si dara fa baax man damaa foog ne borom xam-xam laa ba nekk professeur nekk kaw ba daal mag ñi loo mën a jàng boo dajee ñoom ñu dee dafay dara man maa la ko mag moo ci tajee bu la tombalee rek nga miig ne man musuma dal kooku mooy ki njëkk a bind téere attaqué maanaam mag mu ñu tuddee Cheikh léegi nag loolu phénomène la bu yaatu te booba gaa yaa ko financement yooyu ñoo fi nekk ba léegi rek kese waaye nag bu taxutoon nag daal gudd gi ak guddal gi dañ ci wax lu gën a yaatu waaye yàlla yàlla dafa ñu taw ak tey si dafa ñu naan alee barke seen aajo yëpp yàlla faj ci
barkeel sang bu tedd bi. amiin amiin. ñi ñuy woo ñi teg baaraam ba pare yàlla leen woo ñu jël seen këyit. amiin amiin. ñi tegagul baaraam yàlla leen woo ñu teg seen i baaraam. amiin amiin. ñi am ay garab daal ñu jàppale ci lu bëri ci njaay mi. yàlla leen yàlla jàppale ñu effacé la sa lépp. amiin amiin. yàlla moo am jàmm yàlla jox leen jàmm réew mi. yàlla moo am yiw yàlla jox leen yiw réew mi. yàlla am naataange yàlla jox leen naataange réew mi. musal leen ci ay réew mi musal leen ci ay doon réew mi. dafa leen jàmm. da leen di ci dara leen di leen war nekk leen ca. waat naa ci yàlla yari mag ñi ko ci nekk. di julli. di woor. di dimbale ñu nga tere. di wax lu baax. lépp loo ragal yàlla musal ci. amiin. maa la ko wax. dëgg la loolu moo ci am. est-ce que. ku nekk ci li la war. billaahi yàlla dana la musal ci li la wër. waaye nag ku fi nekkul ci li la war yàlla bàyyi laa di la wër. bu yàlla bàyyi di la wër nag du mun ci àdduna doo ci àll. kon nag da ngeen góorgóorlu fonk seen julli yi wax ni julli wax. dëkk bi yaatu na ku bëgg a julli mën ngaa julli wax. seet leen nga ko mën a négocier julli seen julli yi wax. waaye yéen da ngeen a bëgg a jaay marchandise maanaam prix ki nga koy waxee da ngeen a bëgg a jaay prix détail tey jaay yàlla prix am lu dana soxla njaayam détail moo ko bénéfice waaye nag ngeen bëgg a jaay yàlla da ko yow da lay jaay prix am tusubaar takkusaan dañuy dajale léeg-léeg ñu xool ci timis ak nekk ñoo koy mën na nekk bàyyi leen loolu bu ngeen fi nekkee tamit li lislaam tere ñu fi bëri ay jaaykat li lislaam tere bu leen ko jaayee lu liggéey jafe-jafe bàyyi leen fi sànga bu leen xel bu leen sànni bu leen raxas bàyyi leen fi mbaam bu leen raxas bu leen togg bu leen sànni yàlla du tere lu am njëriñ lu mu tere njëriñ nekk ci yàlla du digle lu amul njëriñ lu mu la digal njëriñ ak ci waaye tamit boo bëggee am jàmm am sa teraanga fii mooy tëddiku leen di jaay ñu ñuy tere bu ko lislaam tere bu te lu waaw yow mi tere bu tamit boo bëggee am jàmm bàyyi mën na laa di ay verbal la yàq bu bëri waaye tamit da ngeen góorgóorlu ba bàyyi jaay fu ñuy tere Sénégal nag ñaari feebar yi la am koo ci wax bi ne duñ naan duñ sàcc duñu rey nit duñ agressé waaye daal jafe-jafe yëpp mooy jaay lu ñuy tere ak jaay fu ñuy tere loolu nag xeex leen ci ak seen bakkan bu baax a baax ku nekk ci réewum jàmm da ngay fexe sukkandiku ca luwaa yi tër bu nekk ci réewum jàmm bëgg am jàmm da ngay sukkandiku ci luwaa yi tër ñu leen wax leen lu leen neex dañ leen wax yàq di am lañ leen wax yàlla buntam yi du jeex wërsëgam yi du jeex yow nag boo gëmee ne fii rek laa war a mën a jaay fi la sama wërsëg nekk ay wërsëg moo xam ne dañ koy laal pour wërsëg bu ñuy laal ci place rek bu ñu ko laal nekk déedéet moo tax kon fu ñu leen tere bàyyi leen nit ki mën nañ laa toxal fi ngay jaayee toxal la ci li ngay jaay mais sa wërsëg bi kenn mënu jàpp kenn mënu ko doxal kon ngeen gëm loolu bu loolu amee yàlla may leen jàmm fii may leen ko dal àllaaxira yàlla yàlla dafa leen tawfiq ak taysir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam yëpp nañu toog tuuti ndax yonent bi nee na milaakul amali xawaatimuhu buuri jëf yi mooy mottali ku wax loolu la wax ñaanu ñu waaye umpule woon ne borom xam-xam ji ci xeetu yonent yàlla Muhammad ñoo doon ñu am te jàng nañ sóoratul Hujurat ba yàlla waxee ne saaba yi lu kenn jaar ci gannaaw bi wax ak yonent bi bu ñu ko fi war a joxe ñoo laay leen biir rek xam ne man sallati yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifu door caa teg kan mooy lebal yàlla yàlla fay ka waaye nag yam mooy jiitu ku ko lebal moom fay ka saari'u ilaa magfiratin min rabbikum ngeen gaaw boo ci lu rafet jëmee ci seen borom te suñ borom teewul waaye ñi ko fi teewal mooy bindi fi yàlla liñ bëgg a wax daal ci gàttal sëñ Haadi wax na leen ci lu leer nañ xam-xam bu leer nañ jógee Sénégal ba fii te nit ku ñàkk jot la kon doo bëgg mën a génn ñëpp nañ génnee ak yi yàlla ko
ñun ñëpp kenn ku nekk na lamb poosam génnee hadiya jox ko seen Seydi Haaji ndax nag yelloo